Assalamualaikum warahmatullah. Mbok yi fi nek ñi ngi leen di nuyu ku nek sa tour ak sa sante. Di nuyu Serigne Muntaha Mbacke Khalife General de Mouride. Yalla yagal ko fi. Banalim am ci ligéel mamam, am ko ci ligéel l'islam bi. Sunu borom bi dafal ko ci lu kawé ndortom. Ma ngi nuyu aussi journaliste fi tew yépp. Presse nationale bi ak presse internationale bi ñi ñew ak ñi ñewut ñep ñi ngi leen nuyu di leen ziar te di leen jox seen waccu way également di nuyu ki waral wote bi Serigne Assane Mbacke di sante yalla suñu borom bi mu defé li ñu doxawon diko xex ak lu bari ci sénégalais yi surtout patriote yi ak ñi bëgg deug moy yalla dello ci ko ci suñu wét parce que réew mi jalal nako lu nek té lu mu ñak rek réew mé ko ko xañ ndax fokk na nek patriote rek da metti anatana nek ko rek parce que yombul bon lima bëggona wax aussi Serigne Assane wax na lepp mbax sang bu tedd ba Serigne Saliou da daan wax nan lu ñepp xam lu ci way wax mu doy té wax dëgg yalla li arab bi wax khairul kalamu ma khalawa dalla amna ci wax ji gatt na waye teunkuna waye man mama yi sax dama newon limay jëf dama préférer mu upp limay wax parce que ku ne xam na ne avant magal ba légui ma ngi tok sama roku di liggéey di am lumay paray ndax bo yott mous dem ba téy ak cour da ngay moytu buruy bala la dégg ci ciocu lañ nek munu ñu wax aussi té dëkk Touba dama yakarne bu fekkone wa europe wala amerique dañuy ñew senegal di soy wa senegal fokk na ne touba lañ wara ñëkke ndax urgence bi fi la uppe parce que bo démé ci dëkk yi gëna rek li ci senegal ñangay naan 21e siècle mom touba rek la gis ci dëkk bu manki ndox té lolu du sababu du lo xamné yalla moñu ko tek nañ ci génné yalla bam set wicc Macky Sall moñu ko tek parce que Macky Sall da am lo xamné da ko réussir da am lo xam mbagnel gi am digënté mak Touba mom amna ci ndam bakku na ci yëkëti loxoy def ni parce que lam ci bëggoon ku waxal yalla xamné amna ko ci bu ron ab xex mom dama nan door nañ kenn ki ba tok ki kol bi ndax ñun luñu man lepp def nañ ko pour woné ko ne ko anduñu ak yow bañuñu ko nak ngir nit ak nit parce que fi ñu jang ñofi dekk ñu yar ñofi dekk ay borom xam xam ñofi dekk mais nit doko bañ waye jikkom ak gefalin ngay bañ te kep ku bax dina bañ doxalinu president Macky Sall ndax doxalinam baxu li ñeuk moy bo ne ko jak xamne amul yermande ci nit ñi te ku yeremul nit ñi yalla du la yerem te Macky Sall yeremul nit ñi Senegal neexna yor Macky Sall bu amone yermande kep man na jall parce que lim def sénégalais yi melni dara xewut Macky Sall lim ñu def dafa mel dafa dugg suñu bir kër yi kep suñu añ jël suñu jabar bokk yobale mais ki lu xew bon ma di katti Touba ak manki ndox mi fi nek ku ne xam na ne agresseur yi nek ci dëkk bi yépp même 4-4 yi doon daw di dajji magasin jambour yi maîtriser nañ leen yobbu leen 100 mètres malfaiteur yépp presque japp nañ leen mais kuy tëji won mëno ko japp point de interrogation la Macky Sall mo nek ci ndox mi gëm na ne Touba won ginnaw gën ko won ginnaw parce que andu ñok mom xalaat dañ ko bañ motax momit lepp lu man ci toroxal ñu dina ko def mais mi ngi am ndam ci lolu han magalu Touba ko laaj 100000 francs pour saygan am ndox dang koy joxe man koñ bi ma dëkk ba ni may waxe yow ñi ngi yor sarétu mbam di rot te mo fi ak jumaaja presque 1 km la kon buñu démé ci ruqu yi gëna reculé kon ñoñu ñi ngi dé man sama kër diira magal sarétu mbam lay roté ba jamono ji may waxe yow te buñu ma lajoon man 500000 personnel man ma joxé ko pour am ndox mais nañu wax nit ñi dëgg Macky Sall mais bayil won yi ngay tej ñu comme ministre bi ñew na né ndoxum Touba dinañ ci waxtaan liñu bëgg moy ñu fay ko mais nañ ko fay té nit ñi naan sango deuxième capital économie ci lamagne la yam ci lamagne la yam bu fekké nak état bi limuy gagner bir Touba
lolou Touba moy deuxième capitale économique parce que lim fi gagné à part Dakar du ko gagné fenen mais lim fi gagné bu ko chopone delo wat ko ci deuk bi rek jafé jafé yépp du am waye Macky Sall dafa gëm ni fo Touba amé ndam mom mu am défé ci réew mo xamné dañ ko ko jox ko suñu milliard jox ko suñu lepp ne ko top toñ lolou nak def nako ba paré li ci gëna nakari nak dañ nan bu ko wax ndax li xew mom ñepp tek ci seen beut xamne du deug du yoon waye kenn ñimew ko wax doli ci dañuy ñew nak nela lepp mujj legi lepp ndox mi amna yow deuxième capitale économique mais ndox mi ci kaw ndox mi ta mënoko évacuer mi sulu mënoko soli nit ñi naan ci sangu deuxième capitale économique bobu ci la meñ la yam akit ñun ñi nga xamne dañuy liggéey nek ay directeur d'entreprise yor ay société xam nañu Touba à part Dakar mo ci top mbour top ci tay maire bi fi nek nga xamne royaume la dictature la parce que damay wax ne mbolo buñ andé di dox buñ deppé ñi mu joon ginaaw ñoy jitu waye Abdoulat ko wurtu yor maire Touba mérito wu ko parce que da amul xam xam bi ab dekk do ko jox nit ngir sama mbokk la wala ngir sama talibé la lolu jaadu wut li jaadu moy kuko xam xamam maté ñu jox ko mais Abdoulat ko mérito wul yor maire Touba al haqqu sabit wa amal batinu ko xamne buy wax complexe yakar na ne bokul français jangout taxaw nan 1 kilo sikir do wax yo xamne señ bi dama nek corée du sud diko sétane ben way dima laaj nan ma ki lumay wax mané ko ki moy deuxième comédien sénégal bëgguma ko wax ne ko ki dara la fa parce que lolu gatché fété wuko kaw autour mënu ko bind mais du jaar jaar bi du xam xam bi du bëgg gi dëkk bi ñu jox dëkk bi atunut ay dalam fep fu mu taxawé rek yakar na ne fi dafa wara jëlé xaaliss té bitse bi ci nit ñi lañ koy jëlé man mi damay def 30 millions ci Touba par année sama entreprise damay fay lima wara fay dama koy fay magal auto bu fi dugg 150 000 lay fay auto bu ndaw bu fi dugg 115 000 sarèt yi ngay gis li fi nek man na 4 000 sarèt bu nek bu fayé 15 000 francs mais lool ñaat la ci million ku ma sa gis auto mbalit corné sa bundu corné mbalit mi lay jël mais même ñun ñi nga xamné dañuy duggal dara ci maire bi dañ ñoo wara wo ñu ci waxtaan su fekke defuñu ko ngir la Seigne Saliou tegone dugg ne keur Seigne Touba gu nek nañ fa jël kenn ñu séré maire bi sax man damay wax ne man économiquement amul personne bu taxaw Touba bopp lo xamne ëpp nga ma loy duggal ci maire Touba ba paré man kima jur Seigne Touba ko yar ci loxom doomi Seigne Touba yar ma may économiste nek ci dëkk bi di employé lu mat presque 60 ndaw ñu jël ay gone yo xamne nu ngou ñoo liggéey yagar yagari top ministère di leen ngambal seeni dal yor ñaari portable report lettre Seytoun xéssal ko wut sa ben jasner sol ko di fexali kilifa yi keur kilifa go duggu ne gi wax na la legge wax na la le tax ñu jël leen tek ci maire bi jël liggéey kat yi delo ginaaw nanu dimbali liggéey kat yi wax ak liggéey kat yi parce que ñun amuñu ben intérêt lulul ndamul Seigne Touba moy su ndam man nak heure bu ma noppé wax deug damay dé cëli mag du nelaw suñu noppi gi dañoo yor yatu bax te jege musmi wara sacc jeen wi ñu seen ko ma ngi deg nak fan yi bala lolu sax Seigne Hassan sa mbir yow dafa coin raw li tax coin rawut moy nan lañuy jappé ko xamné dañ né yow ya doon woté manifestation yi te yow manam demande bañ def sa tourner ku ci amul benn vidéo bo def di woté man mi ma defone vidéo di woté na ñew leen bawal ñu xex ak Macky Sall ñu bayima fi japp la bañ la jappé taxaw ci yoonu garage Dakar yi goné yi démon football yi ñi jangé won ñi jëli cours de soir ñepp ñu japp leen déféré né Seigne Assane Macké yow yaay coupable bi yow ya leen tojlo yow laan sanlo mais yow mi coupable bi nan lañ lay bayé ñi defu dara ñu bay ñu continuer téyé leen wala yow ya am tour wala yow ya am ay mbokk Abdou Sylle mi nga xamné 28 la nékkon sama buntu kër difa liggéey di jaay portable Abdou Sylle mësu am ñetti dépenses yu sosolo bu amé ñaar benn ba neele lay téggé ji day tok ñetti fan door ko am yor jabaram yor domam di gor gorlu satchut ñu war ko dimbali tek ko ci ay condition japp ko tek ko ci kasso bi presque amna fa ñaari at ci manifestation yo xamne Touba la joge won dem fa defut waxut ñu japp ko bam neex len ñu bayiko relaxer ko pure simple mu ñew sama kër ñu wowat ko pour mu jël ci portable mu demat ñu teyeko bobak legi man na ñaari at presque xolal ko ku ñuy wax Bada Ndiaye ko xamne yow andi capel boko gisone di dox fi bu don joge ci buntu bay dox di ñew bala yexi dina fi am ñaari fan ci yoon ko xamne dox bu baax sax mënuko ñu japp ko ci ay erreur yo xamne kenn xamul ko xamne dañ ko wara faji jappale ko dimbali ko japp ko def ko ci kasse ba jamono ji lolu fu ko tek Macky Sall nañ ko wax deug mu am yermande mais Senegal li tax man beugatuma wax
Senegal way kat bi do wax nan deug man fen way fi ñu nek fena fi man deug lolu moy deug ray nan fi nit ngir deug dak na nit mu genn ndax deug jël nañ ni def ci kasso bi ndax deug fen kat yepp nga am jam yor kat kat yu bax di ñam sen wal ci ki yor seni portable wër lu way wax ñu dugg ci ñom lañ favoriser baye liggey kat yi baye ñi bëgg deug mais rew momu fum am mais lu melni président bu melni Macky Sall rek lañ mérito xam nga yalla suñu borom askan wu muy fal njit day jël tuti ci sen djub biñu amé Macky Sall nak ma xol télé yi nit ñi nekk fi wax waxu lam bo xoxu nangam nangam ak Afrique gep djog di dox xolal sou raison bi xolal sahel bi ñepp ximuliko di yew jël Touba bi tak leen bën deugar sanni tegg leen ci sen teggukaay señ bi man Sénégal rek ak xeyna Côte d'Ivoire la fi gis ci dëkk yo xamné ñi ngi nalaw ba légui té ñun ñoo gëna ñoo pour ñun boy pour man boy xol ñun ñoo gëna intelligent ñoñu quoi mais suñu intelligent dafa melni sangu ak solieré ci layam quoi mais 21e siècle ku melni Macky Sall ak dynamique bi Touba bi jital ko muy dal ci kaw nit ñi ñu torox alub neen ñi di dem ci gal gi ñi di fay 5 millions pour dem Amérique ma ngi leen di conseiller nañ ko yok ku sa yaay am ay lam nako jaay jox sa dom dem dëkk bi du baax barki Seigne Touba du baax dekk buñu ginaawal deug jëna day fekk français bi soxlo mais ñun luñ baxlé français jël yobbu luñ bon lay ñu jël ba paré dañuy ñëw suñu bir dekk nak ñu donat seeni surga bolé ci wayé nak xam nga li problème Touba dafa yew Touba mom yonam nekkul ci population bi day fexé ba ñun ki ñu fonk fal ko mu jël ko def ko mbindan yew ko diko jariñu yonam nekkul ci ñun population bi quoi mais dina fexé ba képp kuñ fi tek mu jël la yew la ci boom ku yor économie ak finance ci bu wex meuna tuta am sul nga yor premier ministre ndaw ñi de ñi di dem ci gal gi buñ la joxe rew mi ba dun ñun ñi fi dessa kous neew di ñam dara ba dun far faatu ñun fukis len ci deglu Ousmane Sonko bu tayé ñu ne yow nan ngay duggé ci auto na da ngay dem Dakar dem ba buntu pikine nga gedd auto bi ne wacc na ya xam bo waccut noy def ek nga Dakar di amadou ba non la def nguur gu dess 3 mois ak ay mamboy jaaw genni mbel barki Seigne Touba damay tok mais damay joy damay tok yor sama xay sama poste dara amu ben problème mais damay joy lutax may joy way façon nit ñi ñu jité ak ñun niveau bi ñu amé ak yewuté gi ñu amé ak service gi ñu amé xam nga sax sour dañuy wax né réew mi bamba ko mom nañ baye bamba bi ñuy togn bamba momut réew mi ndax fa ñuy dogal réew mi sax waye bamba feru fa né Seigne Touba lim réussir moy fexé ba ñu saña jaamu yalla té Touba bi du yew kenn ku nekk di dundu diinem mais batay réew mi Touba be ko mom Quran baranko degolay mamam fi la ñew def lo defut ñu japp ko ci bis ba degol ni ñu bakk yow Seigne Touba di sa mam 7 mois ñu le beureng yu 7 8 yu wekk ba sedd ñi ngi ni di la doga baye ken balu la da nga tedd sa pen kon yow manam taxaway sañ bi fi doomu sutup degol am amoko fi te Seigne Touba sa mama xex lepp kon nañ defara toga yi baye wax ji leneen limay wax nak moy lepp lo fa gis ci walu politique ak développement té do Ousmane Sonko ay fenn la Ousmane Sonko rek ay deug man kenn mënuma nax dama yag ci gembi ab serigne la mais underground bi mom yalla def dama ko maîtriser ñom jëf pay fenn kenn waxu ci deug ko ci gis bopam la lay gëmlo té bu ñamé dara daw genn ko fi japp ku dul Ousmane Sonko boom bi xam nga di nga jëndum xar jital ba egg rendi muy am tebeski mais ku jëm ca daral ga yewum xar te xolo bo deme ba sa keur abukki lay don kurut Ousmane Sonko abukki nga ci ñom gëmuñu rew mi bëgguñu rew mi seen bop lañ bëgg 2000 election yi jall woné preuve bi woné nako man de manam don na jappalé nit ci comportement ak lu ma wonon mais bama joggé ca lola saytu politiciens yi fi nek jakarlo Ousmane Sonko saytu ko man mom instant yi buma defate erreur politique buma kenn djegal ndax kep ku bëgg politiciens bu bëgg def erreur politique rek andala kenen kurup Ousmane Sonko ku bëgg sa erreur politique jeex jappal ci Ousmane Sonko ngoy ci Ousmane Sonko mais ku bëgg say erreur politique ak say djoum ak say gëlem wala yëkëti ndamalu tekki wu dara diko nan xamna beuyit ak bu xamé beuyit li ci sun yoon kuy wëri beuyit day dem ci Idriss Seck yalla ma yalla jéggal ci lima ma sa yëkëti Idriss Seck ak diko jappalé barki Seigne Touba lolou joyna ci ñaari fan yu tégalou yalla na ma yalla jéggal ci jéma jappalé Idriss Seck gi ma doon jappalé ngir beuyit mako dakk beuyit gën ko ko neexlé té ay beuyitam da ko fortat té samay beuyit Seigne Charlie wama ko jangal may dof lu dem di ko top ngir beuyit yalla na ma yalla jéggal lolou ndaw lu ci baña joom dal
té bëgg sa réew té bëgg li sayel bi am ñu am ko li sayel bi am wésu wut nga dëkk ci sa kër yor sa soxna di joxe dépasse am fa baat moy li sayel am mais ñun li ñek ak Côte d'Ivoire ak yeneen réew yi moy nga nekk sa jëkkeur nga nekk ci sa kër yor sa jabar surga ba bu guddi joté mu japp sa loxof jabar yob ñun ci lool rek la né néwun ci dara lu xam néwun ci dara lu xam té ñi yew ba manam c'est-à-dire jëmmi won ginaa France ak doyna développement parce que lo mëna am té sa xel développé wul da fay melni yow amo dara balama ñëwaat balama tejj nak ma ñëwaat ci dëkk bi Macky Sall mom ñaar yoy la réussir fexé ba Touba won ginaaw gi mu ko won ginaaw mu xex ak ñom saboté len tegg len ay choono yu metti lool mom réussir nako ak ñi yenn ñi woté wo kilifa mu woné ne len nguur lañ bëgg ak alal lenen ñoru len ñaar yoy mom xawmu lu Macky Sall réussir mais réussir na lool wayé na xamné Seigne Moustapha ku bax la budu dara li muy def population Touba defuñu ko Seigne Moustapha la koy def parce que buñ né 21e siècle dekk ba nga xamné nenañ moy deuxième capitale mënu ñoo naan ah loola borom dekk ba ngay saboté wayé saboté wo ñako dekké té loolu lén rek tax mën ta gagner dekk bi parce que bokku ñok mom gëm gëm parce que mom rek moy président bu fi ñëk jaar ñak Touba Touba nak xaliss jëndu len dara ka fu len parce que ay liggéey kat lañ bol bawli mom ku len xam ci pakku bitel ba jamono ji liggéey ak dundé lañ xam dañoo am model économie yaakaruñ ci état dara li nga man rek moy bëgg réew mi nekk ci dëgg ñu and ak yow mais ñing fi gis ñepp ñu yagar yagar yi doon ay manam bukki yu sango deru bay señ bi neewut ci ñom té dañoo Macky dafa jaxase mbir mi ba dafa fexé ba taxaw ci ginnaw Seigne Moustapha sa bu la sané xéer yow boko sané day waaf danaka bo waxé da fay melni li ngay wax lu jégué Seigne bi lool lepp nak manam da ko réussir ci politique kuy def lu Macky Sall moy ki xey so ba ngon di def lu bon ñukoy waxal lu bax lool lepp nak stratégie politique la bu mu tek waye nak na xamné cëll mag du nelaw té loolu muy dox xam nañu ko dëkk bi nak dañoo xex ak Macky Sall ba tek ko ci andam musu fe am dara musu fe gagne dara ñako doon def ñun ñi la Amadou Ba li sa patron mën ta am li nga am ba cour de compte épinglé la mais sa way nit nan nga mëna duggé sa kër fekk fa koy wékk sa écran fala nga japp ko ñu défé ré ko ëlëk sa nga dajé ak mom ci maquette ba di wut gardien di jël koko diko indi sa kër muy gardé moy Amadou Ba yow japp nga nit loxo ci poste cour de compte épinglé ko ak ñu sew ñuko wër ëlëk nga né dang koy far jox dang koy jox réew mi mais ñun buñu défé lolu mais barké Seigne Touba lu mel nonu buy bëgg am man matuxu Gambi mais man sama joy yi dama koy bayyi té genn réew mi ndaw ñi nañ xam liñ bëgg nañu xam liñ bëgg système bi fi nekk fekk mi ngi fi nekk ñuy alko ñaari intérêt mënta dajé ci menn mbir lén na mëna nek ngén bayyi politiciens yi di Maggy Dembou yi nek fi li wali sék nan Maggy Dembou yaangi ñom Khalifa Sall ak ñi nga xamné seen bop képp lén ñor ak Inter France nañ lén